ba tey sëñ Tuubaa mi ngi wax nee na waliyu seen mbir wuute na lool mi ngi mel ne mbiri yonent yi alayhi salaatu wasalaam am na ci ñoom ñoo xam ne du ñu am genn kiimaan te dañuy sës rëkk am ñoo xam ne dañuy feeñal ay kiimaan te mataluñu ak njub sëkk am ñoo xam ne dañuy naaw ci jaww ji am ñoo xam ne dañuy dox ci kaw ndox mi am ñoo xam ne dañuy wax ak garab yi am ñoo xam ne dañuy wax ak doj yi am ñoo xam ne dañuy xettali ab taalibe te mu sori leen lool am ñoo xam ne itam duñu mën a xettali kudul ku nekk ak ñoom waaye murit bi sàkku ndimbal saa su amee pas-pas bu wér rafet njortu ci moom sunu borom dana yéwénal mbiram am na ñoo xam ne benn xool képp ci lañ lay defare am murit am na ñoo xam ne mën nañoo defar am murit te mu sori leen lool waaye liy jariñ le dëgg li njariñ li dëgg mooy pas-pas bu wér ci sa sëriñ képp koo xam ne sopp na waliyu dëggal leen dana bëgg ëllëg ndax ñoom ci sunu borom la ñu sax te du ko jaamu ànd ak dëggal ak sellal ak teggiinu yàlla nañu sunu borom boole ci ñi nga xam ne dañuy dëggal lépp lu ñuy feeñal may ñu sopp waliyu ak képp ku leen di topp ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam